metti na la xale yi naan tombe des animaux day le quotidien ni ki démb daal moo ñu dal tempête moo am ci diggub désert bi nag Sénégal nag nekk ci pression Sud Quotidien na ma kaay ma xamal la li xew nag ni ki démb daal Sénégal dafa daal di nërmeelu ci duggam ci mondial bi nga xam ni ma ngay amee ca Qatar laas yéene kaay ne ko Sénégal ndorteel gi neexul benn yoon Tribune Sport daal di may xamal ne ni ki démb kay sunu gaynde yi dañ leen xàmmeewul seen digganteeg Pays-Bas moom Cheikhou Kouyaté ak Abdou Diallo nag faf yàlla daal di blessé te boo moytul suñu digganteeg Qatar duñu bokk yéene kaay sport bu dee média bi xamal ma ne mondial bi ci boppam moo daal di neex ni ki démb diggante Angleterre ak Iran 27 minutes bu temps additionnel moo ca am ab record ci àdduna wërngal këpp Le Soleil yéene kaay ne bul xool li gëneen góom fàtte suñu bos diggante Sénégal ak Pays-Bas ñaari bal lañu Pays-Bas dóor Le Soleil yéene kaay ne waaye rencontre bu physique waay rencontre bu fermé waay gonay Aliou Cissé nag daal di mujjee bàyyi seen loxo ci njeextalu match ba ñoom joueurs yi ak entraîneurs yi nag teg seenu gët Le Soleil yéene kaay ne ma ci seen jogante aljuma ji seen diggante Qatar Tribune Sport xamal ma ne moom Cheikhou Kouyaté ak Abdou Diallo boo moytul duñu bokk ci boobu leen daje L'Indépendant yéene kaay naan maan ak lu mën a am ñun Sénégal ñooy champion d'Afrique te dara nag mënul fokk suñu bët mbaa mu tiital nu dañuy taxaw temm nag fas yéene def lu ñu mën ca mondial ba weesu nag suñu njort fam nu yemal yéene kaay bi mel ni ku naan maan lu suñu bët may ñu dee suñu fit duñu ko xañ stade yéene kaay ne suñu gaynde yi kay seen ndorteel neexul benn yoon Edouard Mendy moom daanaka kenn xàmmee ko woon ni ki démb Gana Gueye tee woon ca match ba Crépin ak Ismaïla Sarr daanaka dañoo mel ñu amoon kersa joueur Pays-Bas yi ci animation de jeu bi Le Témoin yéene kaay ne en tout cas Van Gaal moom jox na leçon Aliou Cissé vie ba coach nay bari na loo xam ne mënees na ko yeesalaat ci équipe bi Mimi Touré ne bu yaakaar tas nañu taxaw temm suñu kaw gaynde yi buux leen ñu dem ca kanam Karim Meïssa Wade moo doon attraction ba ni ki démb Marème Faye Sall nag daal di féexal xol yi Tribune yéene kaay ne ma moom Karim Meïssa Wade moomee am nay médiateur yoo xam ne dañoo dem ca Qatar de ngir fas yéene nag liggéey ak doomu Abdoulaye Wade ji ay tractation ñu ngi koy amal yu doy waar yoo xam ne sabab gi nag du leen lu dul moom Rimka mii mu daal di dem fekki président Macky Sall yéene kaay bi dee média bi mel ni ku naan maan moom président Macky Sall day woon a Idrissa Seck mu antu mu ñëw Papa Diop mu woo ko mu antu mu ñëw pourquoi pas nag Karim Meïssa Wade moom Ndiogou Cissé ne ma bu ngeen xëyee Karim Meïssa Wade ni dajji seen kanam bu mu leen bett de te ñëwu Karim Meïssa Wade ci réew mi day ànd ak nag dem fekki président Macky Sall ndax nag mënta ne ñëw ànd ak président Macky Sall wala toog Qatar rek source a mel ni ku naan maan déet moom Karim Meïssa Wade day daanaka faalewul président Macky Sall ca nganam la ca Qatar ma nga woon te stade ba Karim Meïssa Wade ndax nag ci comité d'organisation bi la bokk waaye it sàkkuwul te it bëggul woon gis kenn koo xam ne autorité nga bàyyeekoo fii ci réewum Sénégal rawatina nag ki nga xam ne mooy njiitum réew mi di président Macky Sall mi nga xam ne altine ak démb gi ma nga woon ca Qatar direct news daal di may xamal ne Amadou Ba premier ministre yi de nee na keccet ko ca dil bi nii wootee diggante moom ak Karim Meïssa Wade Amadou Ba nee na mësta am nee na gëj naa wax ak Karim Meïssa Wade 2012 mësta gis Karim Meïssa Wade te musu koo fekk dowaa en tout cas weddi gi mi ngi bëgg bari de laas yéene kaay ne ma kuy lijjanti Jurbel diggante ña ànd ak Dame Diop ak ña nga xam ne ñoo ànd ak Souleymane Soumaré ñooy xeexoo ci carte de membre yu APR yi 24 heures yéene kaay ne ma coowal Akon City li Bara Gaye maire daal dinay xamal ministre Mame Mbaye Niang ne ko Akon City ci boppam ab scandale la le quotidien ne ma Mame Mbaye Niang tontu na de ndax nag dafa mel ni ku dem bay xupp Akon ci loolee xamal ko ni nag daañu ko nangu bu sàgganul moom critique yéene kaay daal di may xamal ne Mame Mbaye Niang kay daal dinay xamle ni menace ci boppam la fas yéene defal ñi nga xam ne àndu ñoo yoon ci réewum Sénégal bokk na ci nag logement yi nga xam ne ay meublé lañu ñu nekk ci réew mi di fi def maar day taali Mame Mbaye ñaane na day dakk ay salle de jeu yoo xam ne àndut ak yoon Mame Mbaye ñaane loolee day dakk ci réewum Sénégal Mame Mbaye ne saa si tembe day benn objectif la ñu am moom moo di ñoŋal tourisme nag ci réewum Sénégal te Akon City ci boppam bu fayulee daanu jël site bi nag jébbal ko ñeneen ñoo xam ne ay promoteur lañ ni moom yéene kaay bi ne ma Mame Mbaye Niang day Abbas Fall gannaaw ba mu waxee ci coowal ñaar fukk ak juróom-ñeenti milliards yi rax ci dool yi daal di ñëw ci coowal Papa Alé Niang bi ci Papito Kara ci Amidia Abbas ne ko ñu ngi ci kaso te daanaka defuñu dara yow ñu lay tuumaal ñaar fukk ak juróom-ñeenti milliards Mame Mbaye ne ko taxawal may ma foofu ma ñëw koo xam ne askan wee la fal mënoo wax loo xam ne tegoo ci sag baaraam Mbaye ne ko Abbas am nga expérience politique lii bum la dalati Mame Mbaye Niang ministre bu tourisme daal di xam le ni la ma mën a wax te teg ko ci table muy ay preuve mooy taxew ma laalew ma te amul génn nag rapport goo xam ne nee na niib ne Mame Mbaye Niang daf fi jël benn bay àgg nag ci ñaar fukk ak juróom-ñeenti milliards Mame Mbaye ne ko soom ngeen ay taskatu xibaar ci erreur ba ñu tàmbalee wax ci loo xam ni maîtriser wuñ ko tey jii nag ñi ngi ciy jafe-jafe tribune yéene kaay mel ni ku naan kon bu dee Papa Alé ngay wax de waa CAP ñi ngi war a soobu nag seen ñaareelu plan d'action fi mu toll nii yitteeg taskatu xibaar yi du lenn lu dul Papa Alé Niang ñu génne ko ci kaso bi nu mu gën a gaawee tribune yéene kaay ne ma yitteeg baykat yi it lii dong la moom moo di nag wan ginnaaw nguurug Sénégal juróom fukk ak juróom yi ne dañu koy jaaye gerte gi ñu daal di koy lànk saa si tembe jaayu ñu Sonacos jaayu ñu kenn ñooy tànn ña nga
xam ne ñoo fay njëg gi gën ñu daal di koy jaay seen gerte yéen kaayub dee média bi ne ma kaawteef amatina de ndax ñi nga xam ne ñooy interne yi nekk ci hôpitaux yi ñu ngi soobu ci gréew bés bi le jour daal di may xamal ne prisonniers yi nga xam ne ñu ngi nekk ci kaso Mbuur bi ñu ngi ci gréew les échos yéen kaay ne askan wi fu nu jëm ak Air Sénégal saa si tembe daal buum la takk ci seeni baat di jagat-jagateeg ñoom fu mu jëm wol bi nga xam ne moo waroon jëli fii ay sénégalais yóbbu leen New York juróom benn yoon ña ngay aj woowule vol te Air Sénégal saa su nekk nag day toroxal ay client am lii président Macky Sall lu mu war a wax la libération yéen kaay ne ko ku wax lii day wax la ca des saa si tembe day ci autoroute à péage bi ay tànk ci boppam lan fay faral di for ci diirub ñaari fan for nañ fa loo xam ne nii mat na ñetti tànk alxamis bii passé yéen kaay bi xamal ma ne ci péage bi benn tànk lañ fa for goo xam ne dañ ko daal di dagg daal di koy takk nag ci mbuus boo xam ne dafa bleu tànk ba nag ñi ngi ko foree diggante toog lu jëm si kat aljuma ji ca jas ay xaj ñoo daal di sulli ñaari yeneen tànk yoo xam ne dañ koo dagg yéen kaay bi ne ma ubbi nañ ci blanquette de waaye ba nii kenn xamul yi tànk kan la te la leer ba leer mooy ay tànku nit la ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm